léegi ñu acte 3 bi dafa dindi communauté rurale def départementalisation parce que dindi région nekkatul collectivité mu andi département andi communalisation intégrale léegi mu jël 9 compétences maanaam 9 domaines yoo xam ne dafa ne lii dama koy jox collectivité yi commune ak département léegi acte 3 bi moom moo séddale domaine bu ci nekk éducation santé environnement et gestion des ressources naturelles jeunesse sport et loisirs culture ba muy habitat urbanisme planification ba muy 9 mu ne yii communes yi laa ko jox ak département yi léegi nag acte 3 bi benn bu ci nekk dafa ne lii la ci commune war a def lii la ci département war a def boo jëlee éducation par exemple dafa jël daara yi préscolaire maternelle élémentaire mu ne maire yi communes yi ñoo ko yore ñoo yore gestion bi mu jël collège yi ak lycée yi ne conseil départemental lañ ko jox donc ñun ci wàllu éducation li ñu jox mooy CM yi ak lycée yi ci wàllu santé donc ñun ñoo yor la gestion des collèges et lycées fexe ba collège yi ak lycée yi dox mucc ayib am développement maanaam mel ni ñu war a mel lépp lañ fa war a def ñu def ko fa ci wàllu santé mu jël poste de santé yi centre de santé et cetera jox ko mairie yi conseil départemental mu jox ko hôpital de niveau 1 et 2 ou 2 loolu moo tax ci département bi hôpital amu fi loolu moo tax ñun en matière de structure sanitaire amuñ ci lu ñu gérer parce que malheureusement amaguñu fi structure bu ñu war a mën a gérer comme hôpital de niveau 1 et 2 boo jëlee wàllu culture noonu lii dañ ko jox commune yi lii ñu jox ko ci wàllu culture par exemple jox nañ ñu comme compétence ñu créer benn orchestre départemental loolu ñu ngi ciy liggéey jox nañ ñu par exemple la promotion et la revalorisation des sites et monuments historiques loolu compétence su conseil départemental dans le domaine de la culture et cetera et cetera wàllu sport mu ne lii commune yi ñoo ko moom lii la département bi war a def et cetera ba mu jeex wàllu jeunesse nangam wàllu environnement et gestion des ressources naturelles mu am lu mu ci jox communes yi maanaam ñu partager entre le département et les communes mu séddale ñu compétences yi donc noonu la ñuy liggéey su ko defee wàllu domaine mu jox ko mairie yi loolu moo tax compétence su mairie yi ci wàllu domaine moo ëpp bu conseil départemental bi donc noonu la compétence yi demee loolu mooy suñu liggéey ci département bi